عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk jullit yi gannaaw sant yàlla jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb. gannaaw loolu mbokk jullit yi borom bi tabaraka wa taala dafa jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ngëneel yoo xam ne yeneen xeet yi amuñu ko. ngëneel yooyee kat bokk na ci weeru koor mu weeru màgg weer woo xam ne bu yegsee jullit bi dafa war a gën a farlu ci jaamu borom tabaaraka wa taala. weer woowu nag mi ngi waaj a ñëw ay fan rek moo ci des kon jullit bi ci boppam war naa fexe buy am gan gu màgg gu tedd mu ganale ko. ni nga koy ganale nag mooy nga fexe ba defaraat sa bopp defar sa jikko ci biir weer wi ak bu weer wi jeexee ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu jàppale ñu woor ko ni mu ko bëggee. moo tax tey ñu tànn benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy jàngale jullit bi na góor-góorlu fexe ba li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci biir xadis bi day mu fexe ba melowoo ko jikkowoo ko séentoo ko weeru koor. Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mu bokkoon ci saxaaba yi dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar ma jëf joo xam ne day su ma ko defee dana ma tàbbal aljanna soril ma sawara. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax Muaaz ne ko yaa Muaaz laqad sa'alta an azim laaj nga lu rëy de lu màgg jëf joo xam ne dalay dugal àjjana musul la ci sawara loolu de rëy na lool waaye wa innahu la yasirun ala man yassarahu llahu alayhi ku ko yàlla yombalal de dana yomb ci yow yàlla ko yàlla yombalal. lim ko jëkk a wax mu ne ko taabudullah la tushriku bihi shay'an li ci njëkk mooy da ngay jaamu borom tabaaraka wa taala bañ ko bokkaale kenn moo ci jiitu. bokkaale yàlla fu mu nekk ci nit yeneen jëf yi moom bu ci am yaakaar bokkaale dongale yàlla wax ni ku ko faatuwaale du ma la jëggal. innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi janna ku bokkaale ak yàlla faatuwaale ko yàlla araamal na ci moom aljanna. kon jullit bi war na xam lan mooy bokkaale di ko watandiku lu yàlla bañ la. ñaareel ba mu ne ko da ngay taxawal julli. ñetteel ba mu ne ko da ngay joxe asaka. ñeenteel ba woor weeru koor. juróomeel ba nga aj màkk boo ko mënee. yii la ko tegal ba mu noppee nag mu daal di koy wax ne ala adulluka ala abwaabil xayr am na ay yeneeni yiw yu fi nekk yoo xam ne bokk dëgg yii ndax duma la ko tegtal. Muaaz ne ko kay yaa rasulallah. yonent bi alayhi salaam ne ko as-sawmu junnatun koor de pakk la pakk mooy loo xam ne day dox sa digganteeg li ngay ragal. nee na koor day dox sa digganteeg woor day dox sa digganteeg sawara. woor day dox sa digganteeg sawara. am na beneen riwaaya buy ñëw di wax ne as-siyaamu junnatun wa xisnun xasinu min an naar koor de pakk la boo xam ne day aar wala day dox sa digganteeg sawara. as-sawmu junnatu min an-naar ka junnati ahadikum min al-qitaal koor day dox sa digganteeg sawara niki kenn ci yéen buy xeex ni muy aaree boppam jël jaasim di ko aaree boppam ba jaasi ki mu jàkkaarlu du ko mën a dal koor nan nooy doxe sa digganteeg sawara. mu ne ko sadaqatu tudfi'ul xati'a kama yudfi'ul maa'u naar nee na sarxe day far ñaawteef
ni ndox di feye sawara. kon saraxe ci jëfi yiw yi ci la bokk gannaaw bi nga génne asaka ba noppi waaye ngay saraxe te yàlla tax. am na ñoo xam ne bu ñu jaaxlee ci la ñuy génnee sarax, ñu feebar walla leneen dal leen loolu moo leen di tax a génne sarax, waaye jekki-jekki rek génne sarax ngir yàlla du nga ko def. nee na saraxe te yàlla tax nee na day far ñaawteef ni sawara ni ndox di feye sawara. borom bi tabaaraka wa taala mi ngi wax in tubdu sadaqaati fa ni'immaa hi, bu ngeen di saraxe feeñal ko baax na de, wa in tuxfuuha wa tu'tuuha al-fuqaraa, bu ngeen ko nëbbee jox ko way ñàkk ñi de fa huwa xayru lakum, moo gën ci yéen te dana far seeni ñaawteef. mu ne ko am na beneen riwaaya buy ñëw wax ne as-sadaqatu sirr tudfi'u ghadaba rabb wa tadfa'u miitata suu. nee na sarxe di ko nëbb di ko def ngir yàlla day fay meru borom tabaaraka wa taala te day tax nit ki da lay fegal mujj gu ñaaw. mu tegal ko ci ak julli guddi. kon nag naafile yi ñuy def ci weeru koor waajal ko bu baax a baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli guddi bokk na ci liy far ñaawteef. ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu ba noppi yonent bi alayhi salaam daal di jàng laay ji su borom di wax ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum. su borom bi muy tagg ñi nga xam ne dañuy jóg ci guddi di jaamu seen borom di ko ñaan ngir ragal ko ak xemmeem la nekk fa moom. wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ak di jël seen alal di ko joxe ci yoonu yàlla. yàlla daal di daaneel laaya ji fala taalamu nafsun, amul kenn ku xam, kenn ku mën a doon amul kenn ku xam maa uxfiya lahum min qurrati ayun, li ma leen dencal ci luy seral seeni xol. gaa yooyu nga xam dañuy jóg ci guddi di jaamu seen borom di naafila di jàng alquran di tudd seen borom, li ma leen dencal ci liy seddal seeni xol de kenn xamu ko, te li tax ma defal la loolu mooy jazaan bi ma kaanu ya'maluun. kon nag loolee waajal ko weeru koor, naafila guddi. am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor li di naafila safa witar sax du ko def, dañuy julli gee rek daal dem sa yoon. am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy jàng alquran. am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy sarxe. am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy def lu baax. am na ci mbokki soxna yoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy sol lu yiw lu baax, waaye bu weeru koor jàllee rek jeex na ñu delluwaat ci la nekkoon. am na ci télévision yoo xam ne weeru koor ba weeru koor wala ajjuma ba ajjuma la ñuy teg lu baax lu jëm ci diine, waaye lu dul loolu ay musique ak i way la ñuy teg ci yeneen bis yi. loolu nag da ngay mel ne kuy naxante yàlla, te yàlla kenn mënu koo nax, yàlla kenn mënu koo nax. bu waxtu dog jotee am na ay théâtre yu ñuy teg yoo xam ne si kat ci weeru koor lay aju. ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw di théâtre di fooye diine ji, di fooye weeru koor. nga gis imaam joo xam ne day julli bi ci àgg dagg julli gi dem lekk, wala koo xam ne day làqatu di lekk naan daa woor ba noppi di làqatu di lekk, di ko théâtre di fooye si diine di ko caaxaane. loolu nag nit ki war na ko wataniku. moo tax ñi nga xam ne ñooy jouer théâtre yi neen maytu lu mel noonu, neen def li ñuy def bañ caa boole diine ji di ko fooyee. xam nga kii dem bay waxal yàlla lu mu waxut ngir lan reeloo nit ñi képp. loolu danañ ci ñëw léegi. ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee loolu mu daal di koy wax ne des na de. mu ne ko al islaam mooy nga jëbbal sa bopp borom tabaaraka wa taala. xam ne kii julli wala di woor di génne asaka te doonut jullit du ko jariñ dara. da ngay jël sa bopp nag jébbal ko borom tabaaraka wa taala. nee na diina ji kenoom mooy julli. tabax boo amatu keno du mën a taxaw. waaye nag li ci gën a féete kaw nag mooy al jihaad fi sabilillah. wéetal yàlla, génne asaka, woor weeru koor, taxaw guddi dafa laaj nag nga xeex ak sa bakkan. dafa laaj nga xeex ak sa bakkan
moo tax mu ne ko rasul amr al islam wa umuduhu as-salaa wa dirwatu sinaamihi al jihad fi sabilillah wala al jihad. mu daal di koy wax ne am na leneen lu des de mu ne ko waaw. mu daal di génnee aw làmmiñam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy wax ne téyel ma saw làmmiñ. Muaz daal di koy wax ne kon li ngay wax ci saw làmmiñ dana la ko jàppe. yonent bi alayhi salaam ne ko Muaz daal yow daal yaa ma jaaxal yaa sàggan xanaa xamoo ñu ëpp ci waa sawara li leen dugal sawara mooy seenu làmmiñ li ñuy wax ci lu bon. làmmiñ mooy jëw mooy ràmbaaj làmmiñ mooy xas làmmiñ mooy tuumaal ab jàmbor koo xam ne deful dara làmmiñ mooy wax lu amut. moo tax am na beneen xadis bu ñëw di wax ne waa sawara ñi fa ëpp ñi leen fa dugal mooy seenu làmmiñ ak seenu pay di wax lu amut di jëw nit di ràmbaaj wala di njaalo. moo tax Muaz ba mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi alayhi salaam ne ko waa sawara ñi ëpp ñi leen fa dugal mooy xasaidu alsinatihim seeni ngóobiitu làmmiñ moo leen fa dugal li ñuy wax ci seenu làmmiñ. moo tax ki nga xam ne day bëgg di reeloo nit ñi di fooyee diine ji di waxal yàlla lu mu waxut di fooyee alquran ji na bàyyi xel bu baax a baax xadis bi kii jël alquran di ci yokk lu bokkut loo xam ne bokku ci. xam nga yàlla borom tabaaraka wa taala wax ci alquran inna hada la fi suhufi l ula suhufi ibrahima wa muusa bëgg a reelu niñ tax nga ne suhufi ibrahima wa muusa wa daawud dooli ci wa daawud foo ko teg ngir fooyee yàlla fooyee diine ji loolu ay caaxaan la ngir rek nit ñi reetaan. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nit ki dana wax baat boo xam ne day baat bu bon lay doon waaye moom du ko bàyyi xel dana baat boobee moo koy tàbbal sawara baat boobee moo koy tàbbal sawara. nit ki dana wax baat boo xam ne lu baax lay doon waaye moom du bàyyi xel ne lu baax la baat boobu képp moo koy dugal aljana. nit ki dana wax baat boo xam ne merub yàllaa nga ca moom du ko bàyyi xel te fekk baat boobu kat moo ko yóbbu sawara. kon nag jullit bi waajalal weeru koor ci xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Muaz wéetalal borom bi tabaaraka wa taala di julli joxe asaka boo ko manee aj màkk boo ko manee mboolem jëf yi naafile guddi yi jàng alquran ak di zikkar loo man ci zikkar defal loo man ci jàng xasaayid yi defal loo man ci lu baax defal sarxe loo ci man defal te yàlla tax bu weeru koor jàllee nga continuer ko wéyal ko waaye bàyyi ba weeru koor ñëwaat nga nekkaat ca loolu jaaduwul. nit ki da ngay fas yéene saxal ci lu baax ak lu mu tuuti moo gën ngay tàmbali jëf joo xam ne baax na di ko dagg gënul. عني نبا إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نبا إبليس في بحر ما ينبع.